ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm doomi Kaolack yépp ak fuñ mën a nekk ndax lii tey bu amee andi nawle moo ko waral kenn ku ci nekk wan sa morom ne amoo prix bëgg Kaolack moo la ñor ñoo dajaloo gis ne ni ngeen wootee musta am ci histoire Kaolack lii nag daf ñu war a jàngal ne mbiri élection du diina mbiri élection du baatin mbiri élection du mbiri malayka du mbiri jinne mbiri élection mbiri doomi aadama yi la seen wareef ngir tànn ki ñu wóolu teg ci seen bopp mairie ngir mu liggéey bu fekkoon ne yàlla def na leneen lu dul lii mën na am réer gi ñu nekkee dina continuer waaye tey xam ne ne warlu mënul ci élection dara xam ne ne waat mënul ci élection dara ñun buñ fàtte ne mënuñoo rëy ba weesu jaamab yàlla buñ fàtte ne mënuñoo tuuti it ba matuñ jaami yàlla suñ diggante ak yàlla ñett rekk moo ci war benn mooy jéggalu ko ñaareel ba mooy ñaan ko ñetteel ba mooy sant ko lu dul lii warut ñi ci suñ diggante ak suñ borom kon dañuy delloowaat xel yi duñ ñaawal benn kilifa duñ tuutil benn kilifa ndax kilifa bu lum rëy rëy nit la te nit day juum kon ñi ci juum neen jàngee seen juum te ñi ko gëmoon neen xam ne xuraafaat duñ ko toppee doomu aadama karama gi gën a rëy ci diine yonantu bi mooy topp sunna waaye du waat du warlu du xol bu sedd du jooy du ree li gën a rëy ci diine l'islam daal mooy topp sunna élection locale neen ko bàyyee mbiri àddina kon lii mooy message bi nga xam ne moom laa doon joxe man nag suma xol sedd na lool ndax yàlla mooy maye nit lu ko soob yàlla dogalul ñu ànd ak benn candidat bu perte sa président Serigne boobu jël na ndam li ndam loolu waa Kaolack yépp a ko bokk pour liggéeyal Kaolack la du waa Medina ñoo ko fal du waa Ndorong ñoo ko fal du waa Léona ñoo ko fal doomi Kaolack yi bëgg Kaolack gëm programme am ñoo ko fal nekkut fi sax pour ñooñ daf fi nekk pour Kaolack ak waa Kaolack sàmm seen alal sàmm seen mbir jéem a defar dëkk bi ñu ngi ñaan ci yàlla mi nga xam ne moo ànd ak moom yàlla mi amul sant amul tur amul kër yàlla mi nga xam ne moo am coobareem lu ko neex mu def yàlla moom la ñuy ñaan mu jàppale ko ba yaakaar bu nit ñi am ci moom bu mu tas yaakaar bi nga xam ne moom la nit ñi am ci moom ba wóolu ko yaakaar gi di gën a dëggu ba àdduna tukki kon lii mooy message bi ànd ak mbégteem xol lool nag ànd ak kontante ànd ak sant yàlla lii rek moo mën a am leneen lu dul lii bu amutoon ñu rus ñi képp koo xam ne gëmoon nga ne yàlla kenn la te ñaan nga mën ci moom nga koy ñaan ñu ngi leen ndokkeel képp ku xaabaabaloon ci xaq yàlla na nga delluwaat ginnaaw xam ne jaamab yàlla nga wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.